بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم فافنك مفاف قتل واحد جمام يننتي ما أدى إلى الحرام فهو حرام lépp loo xam ne boo ko jëlee mën na la yóbbu ba def loola lu xaraam nag xamal ni loola xaraam na léegi waaw bu ko defee itam gis nga mookum la doon mettit lu caaféeru intérêt yi intérêt banque yi waaw ni yati ala nnaasi zamanun yastaxilluuna riba bismil bay' mais ñu ne foofu bay' du firi jaay faida lay firi mooy intérêt waaw mu ni nit ñi jamono ngay ñëw ji boo xam ne nit ñi danañ dem ba daganal riba waaye nee na bu boobaa dañ koy def ci biir règle commerce rek dugal ko ca ba mu mel ni lu dagan te yàlla nee na fekk xam na ni riba la te mooy intérêt yi xew ak façon biñ ko organiser waaw ba ca des itam mu ne alxasana لا تبرر الحرام يا النية الحسنة النية الحسنة لا تبرر الحرام boobu nag mooy bi jara bàyyi xel ci sunu jamono bi ndax dama ci gis lu bari fii ci Sénégal nee na yéene bu rafet taxul lu aram dagan ok yéene bu rafet taxul lu dagan lu aram dagan xam nga bien sûr inna alxasanat yudhibna sayyiat mais ci ban cadre boo déggee ñun la inna alxasanat yudhibna sayyiat mooy nga nekkoon ci lu doy waar di nekk ci lu doy waar ba xëy nag xam ni lu doy waar du jariñ nit nga tuub ci sa borom ni yàlla nag dama bëgg nag dellu ci lu baax bàyyee ci li ma nekkoon bu boobaa nag lu rafet la ngay nekkaat ak yiw ga ngay dugg mën na effacer lu ñaaw la nga defoon loolu la ñu jublu ci innal xasanaati yudhibna sayyi'aat mais bii muy wax mooy li ngeen di tudde wax naa leen ko ci seen rencontre ba li ñoo tudde la délinquance économique organisée mooy blanchissement de l'argent bi ñoo def ci argent au drogue yi ak ci argent aux prostitution jël xaalis bi ni dañ koy blanchir wala bëtiku fii ni dañuy tabax benn dispensaire wala dañuy tabax fële benn jàkk te xaalis bi fan la jóge xaalisu carte wala xaalisu sàngara wala xaalisu prostitution yu mel noonu nga dem jël ko pour ni da nga ciy tabax jàkk te bëgg ko dugal ci innal xasanaati yudhibna sayyi'aat yàlla nee na mukk yonent bi nee na niyal xasana la tubarrirul xaraam ñëw na ci jamono léegi moo di léegi paasu màkk yi dañ koy loterie ba ca des mooy di xaru Tabaski léegi dañ koy tombola mais li man istataa ki ko mën mais condition mën gi nu mu toll kenn dafa xam nu mu toll mais mën nga am moyen yi benn point bu tuuti ci sa famille tax ñu tere la ko li man istata moo tax même ñu ne jël crédit ci sa banque wóor nga ni am nga loo ko fayee pour dem ci màkk xëy na jàpp nañ ni mën na nekk mais sib nañ ko pour wax la rek ni la parce que lu tax mooy boo dee ci diggante bi moo tax kon def ko ci lu weex tàll yàlla loo koy jox def ko ci lu wóor lu leer waaw moo tax
yàlla itam dafa mel ni ku ko xaw dégg wax bu gàtt rek ni waamalu salihan waaw kay waamalu salihan inni bima taamaluuna alim def leen lu baax waa ji def leen lu baax lu ngeen def rek xam naa parce que ba am ñoo xam ne foog mu ànd ak geste nga xam façon bi yàlla waxe dee leen def lu baax dee leen def lu baax lu ngeen def rek xam naa waxin la waaw nga xam ne dara échappé wu ko waaw ba ca des pour wax la yàlla ni mbiram doy waar pour wax la ni la nit waxuma la moom mu jëfandikoo sax loolu waaye même fa mu nekk ci biir waajuram fa la yàlla tàmbalee pour ki ko ëmb bañ a jël n'importe comment mais xoolal Mariam fa la yàlla joxe exemple bi Mariam fa kuli booba mu ngi nekk en travail fa huzzi bi jid'i naxla tasaqat alayki rutaban janiya mu ne ko nag fa kuli washrabi waaye wa qarri aynan waaw ne fa lekkal naanal pour sa biir waaye ci kaw bu dalee sa xel parce que li ci sa biir a tax wa qarri aynan waaye lekk ba noppi naan ba noppi nag saa duna tukki ku ne ñu woyi ko kooku lu ko jar ba ca des ba tey yàllaay wax de pour wan ñu ni même moom day engagé boppam même moom kon wax na la bi mu nekkee ci sa biir génnegul sax xamal looy lekk xamal looy naan mais même moom min bayni fartin wa damin labanan mais xaalisan yàlla nee na diggante sa biirit ak deret maa fa génn soow mu weex tàll waaye soow mu lew te sell kon nag soow mu lew te sell gis nga moo tax yàlla ku garaaw la psychologie ni mu koy doxalee daf laa jaaxal xoolal Muusa wa harramna alayhi almaradia min qabl lu tax bañ ko yóbboo kër Firawna yàlla lànkuloo Muusa pour bu du jël benn ween bu dul bu yaayam xëy na jublul na ci dig gi mu dig yaayam pour mu dellu si ndax waa waxaynaa ila ummi Muusa an irdi'i fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyam waaye wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min almursalin bul tiit nàmpalal rek tegal ci ndox mi ma ko res dana dem ba dellu si waat ci sa loxo dig na ko loolu dana def pexeem ba mu ñëwaat mais ñu ne li mu ci gën jublu mooy parce que ween yañ koy jox xamul lu seen borom nekk ci seen xol loolu tax xarramna alayhi almaradi ñu ne li ko gën firi mooy li yonent bi wax gannaaw gi tawaqu awlaadakum min labani albaghiyi walmajnuna ndax fa inna allaban yuaddi yonent bi ni seen doom yi na ngeen fexe ba bu ñu nàmp weenu prostituée bu ñu nàmp it weenu ku xel mi rëcc ndax soow dafa gaaw a wàlle kon nga xam ni kon ba foofu yàlla ngi ci wattu ba ci cadre même li ñoo faral di werante mooy conserve yi ñoo jël par exemple yi nga xam ni tubaab yee koy defar waxuma bi ñu nekkee mag ba noppi mais xale yi ñoo jël li ci ëpp tubaab yee koy préparé moo xam nag lu ñoo defar ci ay semul la wala yu kenn xamul waaye même ba ci cadre boîte conserve yi yàlla noppi wu ci pour bëgg ñu xam ñuy defee parce que problème bi posé woon mooy surtout bu fekkee ni comme ay corne-bœuf ak yu mel noonu xam nga nag bi moo jóge mais foog ñu xam nu ñu ko rendee mais foofu ñaar ñëw bii yàlla ko wax bii yonent bee ko wax bi yàlla wax
mooy wa taamu alladina utul kitaba xillun lakum mais foog nga xam ba xam alladina utul kitaba mooy ñan laati mais nag yow amuloo droit ni diw bokkoo ci parce que nit bu la nee chrétien la mais amuloo droit ñëw naan ko gisuma duma la gis ngay def lii ngay de yow sa yoon newut kooku nag yàlla koy àtte moo tax bu boobaa buñ ko boolee ci ahlul kitaab bi yow mënuloo ci dara loolooy tax nga sañ a jël seen conserve yi di ko utiliser bu dul bu mbaam du bu yàqu rek nga sañ ko utiliser ndax wa taamu alladina utul kitaaba xillul lakum bu dee nag ci cadre rend bi ndax rendi nañ ko ci condition yi ñu ko war a rende wala rendi wuñ ko ci nag yonent bi moom faf la yenni ni sumullah antum wakulu yéen pour nekk fay toppatoo ndax rendee nañ ko ñeeg naan déedéet bu ngeen ci jotee bala ngeen di lekk rek wax leen bismillah da ngeen lekk mu dal waaye ba tey pour wax la yonent bi ni muy kenn xamul nitu lan la ida naama ahadukum wa fi yadihi gamrun waxul xamarun ne ida naama ahadukum wa fi yadihi gamrun fa asaabahu shay'un fala yalumanna illa nafsa mu ni ko ci dem tëdd fekk bàyyi nga xetu yàpp ci sa loxo xetu yàpp nee na boo yeewoo dara jot la nag bul yedd kenn yeddal sa bopp nga xool xetu yàpp alxamr pour wax la rek ni mu bëgg nit propre ak it bàyyi xel effectivement parce que léeg-léeg nit ñëw di la nuyu nga yëg ni léegi kii boolu yàpp la jógee xet gi di la bëgg rey parce que jekkul waaw mu sib ko waaw sëriñ Habib dafay wax ni est-ce que du loolu moo taxoon yonent bi sib li mu sib ci wàllu laaj lekk laaj parce que dafa sëcc te yonent bi wax na ni bu ma leen bañul woon sonal kon ma wax leen ni leen minute bu nekk na socc nekk ci seen gémmiñ ndax bëgg lu propre bëgg lu sell tey nag tubaab yi duñu bëgg a rëy pour waaw di la waxu moom dentifrice fekk am na koo xam ne wax na la bu gën yiwe bu gën am solo te du la coûter lu bari te mooy soccu waaye yow nag pour nga ni da nga civilisé tu préfères jël pâte bi baax na d'accord parce que am na xëy na leneen lu mu faj waaye ma di la yëgal ni yi ñoo jël ñoom ba di la ko jox ci yooyu rek lañ ko jële woon ci tabia bi rek lañ ko jële dafa am leneen luñ ko composé rek ba mu nekk ay pat ak yeneen mais am na yu ko nuru socc yi du benn façon socc yu bari am na socc yu nga xam ni mag ñi waxuma la sax seetal gi mais dañ ni boo ko dee soccoo doo umu lay ca góor ga lay ndeysaan sëriñ Habib ba koy fàttali ca góor ga ca bant ya lay ndeysaan mooy socc yi bu ko defee am na socc yu nga xam ni mag ñi wax nañ ni boo ko dee soccoo yàlla dafay barkeel sa kàddu am yu nga xam ni boo ko dee soccoo am na lu mu liggéey ci sa gémmiñ ma defa ni nag kon xëy na dañ ñu jàppaloo rek ni bu moderne bi rek moo am solo mais yi am solo ñun dañ ñu yàq suñu culture yëpp waaw te nag loolu it lu jar a bàyyi xel la yooyu yëpp jar nañu dellu siwaat ci waaye waxuñu it nag ëppal parce que ñun itam nit ñu ñuul dañu faral di ëppal parce que dem dagg socc bu day ni mara di tali boo gisee même tubaab yi ñi ci gën a bëgg toox am na ci ñoo xam ne li ñu gën ban ci àdduna mooy cigare parce que nee nañ sexin bi da dul yiw ndax dijjaay bi ba noppi sa tuñ wi nii waaye socc it bu day ni mara di tali nga téye ko mu naan ñëw fa kooku it yiwul yonent bi dafa bëgg lu correct te yiw nag socc bu yem rek ba waxtu jotee rek nga def nii tuuti sa bëñ dugal ci biir boo paree nga denc ba waxtu jotaat boo ko boolee kay juróomi yoon ngay jàpp ci bëccëg bi di gàllax ndiko foog naa ni di nga war a mën a am lu propre waaw looloo tax
ndeysaan bëgg googu mu bëgg set googu moo tax mu naan la yabulanna ahadukum min mustahammihi thumma yaghtasilu bihi ba'da seen sangukaay nee na bu leen fa tuur ndox ba noppi sangu ci fa ngeen fa tuure ndox waxin la ce qui veut dire mooy fu nga xam ne xëy na melul ni ay baignoire yu nga xam ni ndox bi dafa dem foo xam ni ndox ba dafa taa nga tuur fa ndox ba noppi taxawaat fi nga tuur ndox pour sangu fa te saw dafa am yu mu àndal dafa am microbe yu cay nekk boo ca taxawee foofu microbe bi mën na la dugg moo tax mu ne la fa ngay sangoo gisuloo sax même booy sangu farata dañ lay wax ni la fa ngay xobbi ko fa ngay taxaw du bokk ak après boo waree jàpp fa ngay nekkaat yooyu yëpp pour éviter loolu la lu salte ak lu am microbe moo tax